njaboot bi ñoo la war a sakkanal ngir nga mën a liggéey Sëñ Tuubaa li ko war a liggéey kon ñoo ci war a jiitu ñëpp moo tax loolu may ci sa bopp xam nañ ko waaye ñoo la koy tegg ci seen coono waaw ñaanal nu fii rek bu ko defee ñaanal tedd bi yëpp ci genn ñaan waaw Mbacke loolu xam nañ ko bu baax a baax xam nañ ne li nga jox lépp nga jox bàyyi loolu dara waaye nag suñ coobare nag ñun noo am loo xam ne noo bëgg nga yàgg fi lool te wér te liggéey Sëñ Tuubaa ni nga ko bëgg liggéey te loolu noo ko war a woon tari bi ñu xam ne dañaa war a sakkanal ngir nga mën a liggéey Sëñ Tuubaa waaw sas yi nga sasu ngir liggéey Sëñ Tuubaa noonu ñaan si mu may la kàttan kooku liggéey ëpp loolu nag dañ koy ñaan ba noppi nag tàmbali ko waaw loolu may ñu nangu ko ba noppi nag seet loo xam ne suñ coobare ñoo koy bàyyi moo tax nañ la ñaanal fii nga yokk nga toog yàgg fi liggéey Sëñ Tuubaa ni nga ko bëgg ñun ñëpp ñu ànd ak yeewinu ñu dem ci liggéey ba bu boobaa nag ba guddi koo fa yebal nag mu ñaanal nu mel na ne yaa ñëw sant nañ jëm tey doon waaw sant ak soxna si dugg nañ suñu ñëpp waaw baax na waaw jërëjëf te ñaanal Amin.